sur la réforme loolu la sur les arrestations mais yow bu dee tey de mooy arrestation yu bëri xanaa ne koo fi woon en 2024 2021 2022 2023 ba 2024 ne koo fi woon de man maa ngi woon kaso de je savais que ce qu'il y avait là-bas par chambre ñu nekkoon Rebeuss toog 15 jours mënuñoo tëdd di taxaw ñu bëri amee fa sciatique ak leneen j'étais là les arrestations yi fi am lan moo tax ñu arrêté leen ñu bëri ils ont été convoqués te malheureusement xam lan mooy problème bi day xew c'est arrivé ici fii ça c'est la salle du conseil des ministres à l'heure de posement PM fee la ñuy toog pour xool yenn dossiers ma ne ko mais dama gis na déw dañ ko arrêté mu ne ah bon lan la def ma ne ko def mel ne yow la doon kii de mu ne moom je suis même pas au courant ma ne ko malheureusement nit ñi dañuy wax ne yow la du moom du man c'est la justice qui fait son travail maintenant la politique pénale c'est notre responsabilité parce que nag ñun ñoo am responsabilité doxal secteur yëpp y compris le secteur de la justice moo tax mënuñu ci am un désengagement total comme les gens le souhaitent ce ne serait pas responsable mënuñu jël un ministre fal ko mu yore formation professionnelle ñu bàyyi ko muy doxal lu ko neex mënuñu jël un ministre fal ko mu yore des finances mais le ministre bu ñuy gën di surveiller aujourd'hui c'est le ministre des finances parce qu'on veut qu'il y ait des réformes yoo xamante ne day changer le visage de la tenue des finances publiques en termes de transparence et d'orthodoxie noonu la ñuy xoolee tamit le secteur de la justice parce que dañ ci am responsabilité amaa nag nit wax na dara wala def na dara justice def enquête am à travers les canaux appropriés interpellé ñëw atte mais ñaata nit lañ fi bàyyi ñi ñu interpellé xoolal le ratio entre le nombre de personnes ñu arrête ñu interpellé ak ñaata lañ ci bàyyi ñaata lañ ci tëj xoolal bu baax defal le ratio maintenant en soi que ñu woo nit parce que la justice désire l'entendre ou même le traduire mais le juge dit deful dara ñu bàyyi ko mais ñaata yoon la fi xew ñii ngay gis ñëpp dinaan dañ leen di interpeller ñenn ñi ñu bàyyi leen ñenn ñu tëj leen 15 jours mais ñooñu à l'époque yàggul dara mandat de dépôt obligatoire la lañu la doon def automatiquement da nga ne man dañ maa kii woon dañ maa tëjoon ci opinion d'abord man waxuma woon dara jaroon ñu yóbbu ma fa c'était dans la même logique faagaagal ñu mais li ma bindoon ci Facebook amul woon enquête il n'avait qu'à me mener en flagrant délit un juge aurait décidé si j'ai fauté ou pas tëj ma lu mu war a tëj mais gaw ma ne naroon nañu ma tëj 11 mois pourtant tëdd naa ko donc les réformes sont en train de se passer maintenant nit ñi ñoo war a jël responsabilité ñiñ ci arrêté ñenn ñi ñu bëri ci ay saaga lañ leen arrêté am nañ ci ñu ci arrêté yàggul ils sont même pas dans la politique mais ku toog TikTok wala Facebook wala beneen réseau jàpp benn doomu aadama bu am waajur am ay rakk am ay mag am njaboot mais nekk gor ci biir réew mi nga di ko daggal saaga comme da nga am permis à insulter une personne parce que dañ ko jël en chasse ñu ne yoon du def liggéeyam parce que ñun sonoon nañu avant ñuy ñëw mais la justice ne va pas démissionner elle va faire son travail sur tout le monde nag tout le monde ñi fi nekk comme ñi fi nekkul ñi ànd ak ñun comme ñi àndut ak ñun te loolu mooy suñu promesse aux Sénégalais on va la tenir de maintenant ni may wax mooy politiciens yi dañuy def lu ne weng ñëpp a teg ci seen bët boo leen woowee ñu naan non règlement de compte politique médiation pénale mais soxna Maïmouna attention kaso warul nekk rek pour ñu ndóol ñi de lan mooy milliardaire bu nekk kaso yoon xamul milliardaire ak ku ndóol ak ku yelwaan yoon lu mu xam mooy aar boppam wàcc nga ma lii laa lay teg loolu kenn warul am ay milliards ba mu soustraire la ci médiation pénale du man maay décider day am wala du am les gens ont cautionné de la caution financière et de la caution matérielle le procureur considérait que caution matérielle c'est pas en nature c'est pas accepté et que li nit ñi cautionné en numéraire c'est faible mais bés bu ñu cautionné loo xamante ne procureur jàpp na ne que lii doy na le procureur va les laisser partir loolu du sama appréciation
Quand le procureur fait sa réquisition, je ne la vois pas. Man, au contraire, man, buñ waxé né diw sangam mi def média qui comment ça s'appelle cautionnement damay laaj ministre de la justice est-ce que amna légalement luy opposé wu à ce que ñu jox ko liberté provisoire xam nga lan lay déglu lan la loi bi wax bu loi bi waxé déet kooku kenn mënu ko téye kaso parce que loi téyewu ko kaso mais bu loi waxé ne amna lu ci opposé wu mais on est obligé de faire appliquer la loi. Est-ce que le système aujourd'hui tel qu'il est qui amna médiation pénale mën na am mais dafa am fu muy egg weesu na day am fu muy egg weesu na ça c'est les procédures judiciaires day am temps boo xamante ne boo ko xasee romb mënatoo médiation kon kuy médiation bu médiation jotee mais bu médiation weesoo boo demee tamit médiation amatul jeex na c'est tout. Très bien. Merci beaucoup, Monsieur le Président. De marche, non, il n'y a pas d'interdiction de marche. Quand marche? On passe maintenant à la dernière thématique. Attendez sur cette question, oui, parce qu'il n'y a pas de demande de marche. Ils ont refusé systématiquement. D'abord, depuis lors, il n'y a pas matière à marcher. Ils ont déposé des demandes de marche. Les gens ont voulu dire que la loi bi duñ ko voter mais Assemblée nationale faut que mu def liggéeyam